xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Coura Macky di akub saagakat bu président Macky Sall defoon député ci biir assemblée nationale dal dinay envoyé benn vocal kii di Madiambal Diagne di ko menacé di ko xamal que ne bu defut lu mu wax dina daal di fësal lépp lum xam ci deal bi nga xam ne moom lañ tëggoon Ousmane Sonko ci coolu jaaroon ci diggante moom ak Adji Sarr si li ni mel kii di Coura Macky audio bu mu yónnee kii di Madiambal Diagne da ko see daal di xamal que ne ñoom dañuy daal di organiser akub manifestation bu Ousmane Sonko dof-dofloo ba daal di ñëw ci Paris te ne ci manifestation boobee dafa bëgg ci personnalité yi nga xam ne dañ koy daal di teewee ñu daal di ciy gis jëmm kii di Adji Sarr nee nag daal dinay amal démarche yi ngir kookee di Adji Sarr daal di bokk ci manifestation yi waaye nag kuy uyoo ci turu Yaa Awa ne kookee moom moo daal di bloqué Adji Sarr daal di fexe ba Adji Sarr bañ a daal di bokk seen manifestation bu ñu war a daal di amal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Yaa Awa bu continuer di ko gêner jëmale ko ci relation bu war a jaar ci diggante moom ak Adji Sarr ne kon dina daal di génn daal di xamal Sénégalais yi lépp lu mu xam ci complot bi nga xam ne moom lañ amaloon ci jëmm Ousmane Sonko ci coolu jaaroon ci diggante moom ak Adji Sarr. ginnaaw nag kii di Coura Macky envoyé vocal boobee kii di Madiambal Diagne daal dina koy tontu daal di koy xamal que ne lépp lu muy waaj a amal na ci daal di sóor bu baax a baax ki nga xam ne moom moo leen boole ñëpp daal di leen di diriger ñoom ñëpp te muy président Macky Sall ndax ne lépp lu ñaaw li nga xam ne mën nañ ko daal di amal ci mbir moomee retombées yi du dal ci kenn ku dut président Macky Sall mi nga xam ne moom mooy seen leader ñoom ñëpp. donc kii di Madiambal Diagne ne kii di Coura Macky na xoolaat bu baax lépp lu muy amal jëmale ko ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.